mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg laqulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indi ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baal ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi bépp néew jullit yàlla moom yërmande yal na yàlla yeesa yërmandeem ci ñoom mbégte lay doon toujours rek ak contentement suñu waree jàkkaarloog yéen di leen présenté ndaanaan yi actualité ak lu làmb di nuyu ak lu làmb kilifa diine kilifa aada nee naa la le 10 arène nationale dina yëngu Diouf production moo ñu fa woo ci diggante nga xamante ni mooy Soundiata ak Pape Thiam mais nee naa leen combat préliminaire yi combat yi nga xamante ni ñoo nekk ci suuf rek ay combat njërndeeb la le 10 ku maroon làmb di nga mandi làmb ki ma toogal tey di doomu Caaroy dina ci laale ak ki nga xamante ni mooy Calki ku ne xam ne ni Calki li may wax toujours rek bu ñëwee arène nationale day neex macha allah ndax dafa am mbër gu nekk ci moom waaye xale bi muy dajale dafa doy waar muy Fils de Rone gis nañ xas-xas loo bi ci diggante ñaari xale yooyu boobu léegi nag gisuñu ko mu def sorti ñu waxtaanee parce que le 10 ñëw na ba pare mbër maa ngi lay nuyu baax di la ziar Feuz ziar nañ loolu bëree bëri ginnaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur di sant waa Caaroy rawatina Biafra gox gi ñu dëkk quoi di sant waa koñ bi yëpp di leen jégalu tamit di profité di leen jégalu léegi si dérangement yeeg lépp di leen wax tamit ñu jégal ñu te ñaanal ndax dérangement yi day gën a bëri rek ndax semaine bi lañ jëm te samedi leen làmb ji di leen bëggee bu baax a baax di leen sant di leen gërëm di leen wax ne gis nañ taxawaay waaw. père mi ngi fi mi ngi si jàmm bu baax a baax. waaw mooy sama papa moo ma tete quoi moo ma xamal lépp waaw. noonu la demee. Aïcha bi mooy sa ñaata ko. bi mooy sama 4e combat. waaw bi mooy sama 4e combat. 3 combats laa def. am 2 victoires benn défaite. ma war a bëreeg Calki. incha allah le 10 yàlla ma yàlla may ndam si kawam. xam nga xale bi. waaw xam naa ko xamul làmb rek. xamul làmb ak bëri wax waaw. waaw. mooy loolu. ñun fi ñu dëkk nii bu ñu naree sóoraale dara maa ngi teel a tekki bàyyi Caaroy lañ dëkk Caaroy amaana nag ñit ñi xamaguñ ko mais dañ koy xam waxoon naa leen ko fii laa ko waxee woon ay dara ne ko Caaroy 44 Caaroy dañ koy xam quoi te booy bu ma ko jàppee làmb xaay bu ma ko téewee ay mboqam jooy de maa ko mën maa ko ëpp doole lu ma ko wax rek damay ñëw imposer ko jàpp ko du ma ko daan ko dañ maa yónni yaa xam te ma te lu ma ay caaxaan. góob ma mu bàyyi la si parce que xale boobu noonu macha allah xam naa ko. lamp Calki mais nan nga waajalee mbër bu mel noonu mbër bu sobee noonu mbër bu am caacaa yu bëri ci biir géew kon xam na ni ndaanaan nga mais noo waajalee ko. comme noonu rek kon nuñ doon waajee yeneen rek ndax boo déggee ma fi saay-saay bi nga dégg fii foo jaar dañ lay naan saay-saay bi Fils de Rone mi ngi ne toog saay-saay bi loolu lañ lay wax kon moom mënu waajaay caay-caay quoi ah na yaru rek incha allah. gis nañ seen dernière face à face macha allah kenn mayul sa moom dara mais lu ñu wax nga ni ko noppil dama lay duma daan la confiance bi ngay dégager sa diggante ak Calki lan la. parce que moo am quoi ñun mënuñu doxee lu dul confiance ndax dañoo entraîné ànd ak ci ñoom sama père doon ay ñàkk jariñu waa équipe Caaroy mbooloo 100% Caaroy bi ñëpp jàpp si ñu daj lépp luñ daan daj kon ñu xam ne maanaam buñ dégagé wu lu dul confiance amul leneen lu ñuy dégagé te dama kaa xam ne maa ko fa am dama koy dem jëli tey jii bu doon Pape Thiam moo fa taxaw war a ma waroon bëre ak moom samedi dama koy jëli incha allah maa ko fa am. moom grand combat yi moo fekkoon dama koy jëlee waxuma la ak Calki quoi. respecté wu sax. non ala ak ma kaa respecté ba làmb ja lépp lu mu moom dama koy jox waaw lépp lu mu moom dama koy jox mais buñ jàppandee moo xam ne lépp dëgg la wax làmbul nag de waaw ndax suñu làmb la quoi ñoo ko mën a jaay tamit di wax ne tamit waaw jaay nañ suñu làmb mu neex na dëggal boppam rek sant ma ko dara non non maa ko fa am. déggul ma daan ko si bëre maa ko gën a xajam fuuf waaw du xeexam man ne non non xalaatu ko non non ay mboqam ni nga ko digal la wax
waaye mooy loolu wax baaxul. su ñëwee xeex si nga ne duñ ko digal su bëree nga daan ko si bëree bu tax. bu taxawee laa ma ji def 30 secondes bu ma nee xiis sama bërët góor antanu ko sama bërët góor antanu ko bu taxawee du taxawaat. calque bi ma xam. waaw non xaw ma xanaa du calque bu déranger moom laa doon fees su feesal keroog waaw seetaan naa ko bu baax a baax seetaan ay laama. sa avance. yéemu ma. non non. lan la Thiaroye waajee combat bi le 10 parce que nee naa combat lamb le 10 bi dafa bëri ay xale yu bëri coow yéen kuñ ci laal rek lamb la. lu wér Thiaroye nag moom macha allah quoi gars yi jeunes yi quoi man booy aw ma seen fay parce que ñoo siy sonn quoi bu dëgg neexee Thiaroye lañ woote nag Thiaroye dëgg-dëgg mais li ñu soxla si Thiaroye amaguñ ko te dañoo gëm ñun ñoo ko war a yëkkati quoi war koo génnee mais Thiaroye nañ génn jàppale ñu parce que gisuñu kenn man booy laa gis ñii ñooy dajale seen 100 francs ak yéen ñi xam nga di si def lépp kon gis nañ keroog signature bi gars yi jaayante retour dañoo dox dem jël taxi loolu du yoon xam nga kon booy nañ leen jàppale quoi ndax ñun mun Thiaroye rek a ñu ñor buñ soñoon am na yeneen opportunité ñun dañoo jàng ba teg suñuy diplôme doo dugg si làmb kon xam nga buñ neexoon dem déposé xool leneen mais dañoo bëgg Thiaroye rek rafet ndax Thiaroye dañ koo déggal lu ne keroog suñu benn yaay booy mi ngi koy souligné ne Thiaroye dañ ko doon waxal baat bu ne tey kon ñun buñ ñëwee ni pour waaw defar image Thiaroye dañu see war a jàppale di woo ay monsieur le maire di sant Ngagne Diop tamit di ko sant bu baax di ko wax ni gis nañ ko. mais lan moo tax jàppale wuñ leen lu tax ñëwuñu accompagner xale yi. ñun loolu moo ñu yéem quoi non waaw ñoo ngi dem ndax boo yaa ngi dem ñoo ngi def lépp quoi lu ñu war mais si ñoom la des quoi te ñoo ngi leen a xaar di leen woo si làmb ji bu baax a baax di leen wax ñu jàppale ñu quoi ndax soxla nañ ko bu baax a baax ndax monsieur le maire Mbaye Sène ndax moom si koñ mi la dëkk fii moom képp ku ñuy jàppale moo si war a jiitu ndax ñun waaw suñu gënaa la suñu lépp la te dañuy sonn kon dafa ñu war a jàppale teg ñu loxo quoi ndax suñuy moroom rek la ñuy bëri la ndax gañaa la kee fee la dëkk ñun Thiaroye li ñu dëkk Thiaroye li ñu représenté 44 bi maanaam bu ñu ñàkkee Thiaroye ñàkk te maanaam xalaatuñ sax ñàkk mais nañu dimbali teg ñu loxo quoi ndax làmb dafa metti quoi waaw di woo Youssou Diawo ak Xayra Bass waa Xayra Bass maa leen woo bu baax a baax sant yàlla boutique kol di leen woo bu baax a baax borom ransi am monsieur Babou Ndoye sant nañ ko bu baax a baax gis nañ ko tamit gis nañ ko jàpp na si ancien maire gis nañ ko bu baax a baax a baax di ko sant bu baax Père Cheikh Diop di la woo si làmb ji di la wax ne gisaguñ la te bëgg nañ nga teewal ñu ndax doomu gox bi la ndax gis nañ li ngay représenté si gox bi ku bëgg Thiaroye nga gëm nga Thiaroye kon ñun bu ñu taxawee pour yëkkati Thiaroye rek ñoo war a jàppale di leen si woo yéen ñëpp. Tafa Sey mercerie ñoo ngi lay woo si làmb ji maire Aïssata Mbaye kooku suñu yaay ju baax la amaana làmb ji la xaw a yéex sax maanaam kooku day jàpp suñuy làmb bu baax a baax a baax mais ñoo ngi koy woo di la wax ni kay jàppale ñu quoi soxla nañ ko ndax tamit làmb ji instant metti na de sooxe na trop boo gisee ba heure bi booy teguñ barrière ñu doon teg 1 mois avant kon xam ne làmb ji metti na nañ ñëw jàpp si làmb ji voilà ak Zal jiite kooku sama toos la ñoo lay woo si làmb ji bu baax a baax mu ñëw jàpp si Bamba Assirou borom laadum yi Baye San Sall borom Drange Couture laadum yu baax yi woo nañ la bu baax a baax tamit Bas Diop éleveur borom tissu yi ñu ngi koy woo bu baax a baax di woo waa zone 5 nag maanaam Thiaroye bi yëpp quoi zone 5 zone 9 Thiaroye jàmm gën bi di leen woo yéen ñëpp di leen wax ni seen doom pare na di leen xaar pour ngeen ñëw bunge ko mu dem jëli lu moom maa ngi leen woo ñoom ñëpp di woo waa Tesso zone 9 bi la boo woo naa ko waa RD sama dof yi woo naa leen bu baax a baax di leen wax ni làmb ji seen làmb la ndax li ngeen bëgg maa leen koy jëlil li ñu bëgg quoi maa leen koy jëlil incha allah waaye le 10 sama le 10 la di woo waa Sam-Sam ko ñu jariñu bi ba jaxal di leen woo yéen ñëpp di leen wax ne doomu Thiaroye la quoi Thiaroye la ñuy représenté da ngeen ñu teewal waaw jaamu gan ko ñu njaago bi di leen woo ñoom ñëpp ginnaaw raay sama gaale père di woo ñoom ñëpp mafia petit fay bi di leen woo bu baax a baax di leen wax ne ñëw leen jàpp si làmb ji noonu la demee nag di woo waa Popenguine sama dëkk waaw fa lañ soogee ko nag Popenguine quoi di leen woo bu baax a baax a baax a baax di woo waa Ndayane di woo waa yéen Banja Mbour waaw ñooñu ñëpp ñoo ngi leen woo si làmb ji quoi incha allah sama boy Medina yi ñoom fay jël naa nuyoo bi te ko si fay quoi di leen woo bu baax a baax nag di leen wax. moo fa dara yaa ngi toog. Medina maa fa am waay ma de la fois de formation nee naa ko le weekend bi passé kañ lañ signature vendredi mercredi biir ko ñoom laa xëy moom calki
nëbatu pour lan. calki dina la gis biir ko ñam dina ci bàyyi. bon yow calki moom yow kooku waaye wax baaxul sax barki allah ji fàll bu ma caaray jàppalee maag booy du làmb barki Serigne Bamba caaray bu ma jàppalee maag booy du làmb ndax damaa gis samay morom fu ñu ne ma xam ne ñooñu noonu moo leen fekkee dañuy xaar kon maag booy xam nga ay mbir rek moo tax maanaam ñu war a mbëkkante si làmb ji quoi te incha allah yàlla nañu yàlla suturaal waaw yow ñu bëgg a làmb maanaam lii du jàppee mu ko làmb quoi du question nag da xeeb de jox naa ko cër bu moom bu baax a baax te xam naa ko seetaan naa ko gis naa ko bu baax a baax mais lii barki Serigne Bamba bu yàlla defee sutura rek lii mooy loolu quoi waaw. waaw kii ñu ne ñoom contact la dañ leen di may contact rek waaw amaana ñun ñoo ko fa am de waaw ñun Caaroy lañ dëkk te ku ragal tooñ waaw ñun fii lañ dëkk quoi ñu koy wax nag jour signature bi ñoo ngi gis muy talaxu mais loolu yëpp amaana jar ko quoi. daa tardé sax moo tax amul. ka moo tardé waaye yow kooku ñun dañ kaa liggante si lenn ñun bàyyiwuñ ko xel de waaye kaa ma wax la lenn ñun nekk ñu mbër yooyu di génn du xool ngir milieu ak yooyu noonu làmb milieu la woote ñun si loolu dañ koy fekk si ñu koy wax nag ñun dañuy génn ngir lan suñuy supporter dañuy demat xel mu dal da moo koy wane xam nga lan la waaw jom bu booy ba am fu la gët ngor gi waaw bu rangooñ naree tuuri rek day xalaat lu bëri waaw ñu leen di wax ne nag Caaroy fii ñun ñoo ko moom quoi waaw du keneen ñun ñoo ko mën a jëmal ñoo ko yëkkati si kaw waaw du ko wax ne nag yow say mbokk waaj leen bu baax waaw te xam ne booy seekoo leen ko sax cuune waaw ceddo ngeen ko seekal waaw loolu xam leen ko bu baax te ñun nag say gara lañ soxla waaw ñun boor baay ñun ñooy soxla ay zar booy boobu ñu naan borom Ndakaaru waaw yow kooku moomul sax Ndakaaru baay doo dégg nga naa ma kii ay kilifam lañ soxla kii ñun soxla wuñ ko waaw waaw bu la diisee tamit xam nga looy gis waaw ngeen bu laal suuf rek ay mbokam jooy ñun ñuy fecc ak taaxutaan noonu la demee nag di waat dev daan ñaa ko sama waale borom Amérique Baye Modou ak sama mafia Amérique bi gars yi may topp foofu yëpp di leen woo si làmb ji di leen wax ne kaa leen jàpp si làmb ji quoi di woo waat Tëngéej Aliou Rio bi noobul waaw ay mafia bi yëpp ñoom Lips Libaas Laay di leen woo yéen ñëpp di leen wax ne ngeen teewee làmb ji quoi kon nu ma leen waxoon rek bu leen neexee génne leen engrais yëpp teg na ay mbayaat maanaam ñemee teg rek waaw. waaw pare nañ bu yàgg bu ko neexee na génne machine yëpp turam nga faal war nga cag-cag yooyu yëpp dañuy teg na machine yëpp tegu lu mu pare nañ incha allah yàlla nañu yàlla suturaal waaw di sandaat suñu papa doon nag waaw di sandaat suñu papa doon surtout booy yi nii quoi parce que dañuy sonn ndax fii am na booy yoo xam dañuy xëy du ñu ndekki nii lañ koy maintien ba heure añ ndax lan dajale ngir làmb ji kon loolu metti na quoi di woowaat Caaroy 44 bi yëpp nag dina wax ne ñu ñëw jàppale ñu nañu ñëw jàppale nañu ñëw jàppale parce que soxla nañ ko bu baax a baax nag waaw. waaw di woo waa garage ñoom Modou Suso waaw ay lok baara njool mi suñu chauffeur di woo ñëpp di leen wax ne nañ waaw mooy loolu ak waa Dérangé oto yi maanaam oto yi waa lu ñëw doyul ndax gis nañ ñoom seen taxawaay ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax mobilisation bi pare nañ ñooñu mënu ma wax si ñoom parce que duñu ma may dara maanaam sama bis dañu ma koy gën a bëgg quoi ñoo xam ne dañuy daw course maanaam fii oto day fees cat ba cat te ñoom maanaam amul kenn ku ñuy encaissé benn weccit kon ñooñu ay jàmbaar lañ maa leen sant bu baax a baax a baax di woo ay Thier cosmétique waaw lu ko baara maa ngi leen woo bu baax a baax Dérangé bi fii sam-sam bi maanaam Caaroy bi yëpp waa ko ñu jaba waaw di encouragé jaba tamit quoi di ko wax ne làmb la rek làmb moo demee noonu di encouragé sama grand ñax jariñu jàmbaar dëgg barka laa jëf Fall ñu ko xamul xamuñu ko nag ñun xam nañ ko quoi mais mbër day tekk si tolof di nga wax ne maanaam taxaatal jaaji yi ñëw rek kon muñ déggantee ni ma la waxee nañ fekkante entraînement xam nañ lépp ñu la xamul xamuñu la mais ñun xam nañ la te xam nañ ni da ngay ñëwaat incha allah saa ira bilaay aja grand bi jàmm rek si yow wala demee naas non mooy loolu waaw Birane Naar borom laadu mi xam nga rek ak ku ñu fàtte tamit nga jàpp ne xelam matul quoi waaw yaa ngi si liste bi noonu la demee nag Birane Naar borom laadu mi di la woo di wax ne nag gisaguñ la foire yi teewoon na la mais foire yi jeex na
te soxla nañ la bu baax a baax ba ma assuré waaw mooy sok waaw di woo ñëpp daal di leen wax nit waaw mooy loolu laam yi daal seen laamu la te maanaam ñoo leen jàpp si ma kontaan noo leen par force bëggloo leen kon nu ma ko waxee incha allah jàmm rek si yéen noonu la demee. ayca jërë ngeen jëf nee naa la lamp calki lay laaleel le 10 fële ci arène nationale ci diggante ki nga xamante ne mooy Soundiata ak Pape Thiam Diouf production moo tëgg loolu jërë ngeen jëf.